di la wax actuellement ñu wax ak yéen ñi nga xamante ni mooy Ziguinchor. dëkk ki nga xamante ni mooy le premier ministre monsieur Ousmane Sonko. li ñu fi indi nag mooy 25e édition bi nga xamante ni mooy drapeau du chef de l'État. waaye en même temps aussi face to face bi nga xamante ni waa jàmbaar production ñoo ko organisé. war a jox si diggante Eumeu Sène. borom Tay Shinga. ak Franc bu jàmbaar Wrestling Academy. mu war a am nag face to face war a am diggante 21h. jàpp li nga xamante ni mooy 22h la festival war commencé. yaakaar naa nag moment bii ñu wax yéen nii. fii li nga xamante ni mooy stade Alassane. stade comment dirais kii Diatta Aline Sitoé Diatta. fa la ñu war a dem nii muy deuxième édition bi nga xamante ni tey. wala deuxième journée bi nga xamante ni mooy individuel yi tey dañ ko war a compétir maanaam tey jii ku nekk rek da ngay rayante pour daan. pour mën dem li nga xamante ni mooy suba incha allah rabi pour mën a remporter li nga xamante ni mooy première place bi. tey yow yaakaar naa ni ñaari mbër yooyu noonu actuellement ñu ngi Ziguinchor wala. Franc mi ngi Ziguinchor depuis barki démb Eumeu Sène ñëw na Ziguinchor depuis démb. ba ñoom ñaar sax jot nañ fi def seen genre de publicité fi nga au niveau bi nga xamante ni la ñu war defee lii di face to face bi. ah bon. ñoom ñaar ku nekk jot nga tëkku sa morom waaye ku nekk jot nga def sa séance d'entraînement. foofu nga xamante ni mooy salle de musculation bi. pour jaay li nga xamante ni mooy face to face bu ko defee gars yi mën a ñëw assister tey bis bi parce que fête la Pape Diouf war a def playback bi incha allah. voilà yow d'après ni nga gisee ñaari mbër yooyu noonu seen état. waaw comme d'habitude Eumeu Sène ku nekk xam ne ni moom macha allah. toujours mi ngi garder li nga xamante ni mooy la cap. am nga garder forme macha allah moom bokk na ci mbër yi nga xamante ni saa yu ñu amee combat bu ñu amul combat bi dañuy entraîné. ba tax na démb ko gis nu mu mel xam ni carrément macha allah. entraîné na te fonk na combat bi ñu mel. Franc nag moom. kooku forme moom kenn dootu ko waxati. xanaa waaw parce que man njaago rek laa jeexal na wax boo entraîné wu sax da nga am doole. waaw moom bu entraîné wu sax day am doole ñu gis moom aussi tamit muy dégager benn goût de jeunesse waaye dégager benn confiance bu doy waar. di waajal ki nga xamante ni mooy Serigne Samba Xaar bi Eumeu Sène lu mën a am daal mooy day naa di nga gis combat bu am solo bi su la 3 août si diggante Franc Eumeu Sène incha allah. yow nan nga jàngatee combat bi ndax ndam bi dina delluwaat Parcelles wala bi mooy sànnim tàcc waa Pikine. waaw man moom je suis mal placé pour wax ndam li fu muy dem mais daal lu mën a am daal mooy Franc. bu jàppee ni Eumeu Sène. ñu muy bëree mooy Ama Baldé. wala bu jàppee ni Eumeu Sène muy bëree benn sox la. alors que mën na am lu ko bett bisu le 3 août. ah bon. waaw Eumeu Sène aussi bu jàppee ni Franc mii. ni mu ko magee si expérience noonu laa ko mënee si géew bi. loolu bu ko defee moom aussi waa Pikine mën nañ ci loolu. mën nañ ci ñàkk kii bi. waaw lu mën a am daal mooy dañuy libéré dañu war xaar ñu libéré ñu combat bu am solo ñoom ñaar. waaye daal lu mën a am mooy Zeyna mooy Franc Eumeu Sène. Franc su bëggee daal Eumeu Sène na ko xooloo na ko cokkaas. ah bon. waaw bu ko cokkaasee woo ko si xeex saa yu doy jàppante man chance mën na am si moom parce que tamit Franc tamit yaa dinaan mënu bëri mais am na ndox ku bëri bu sew bu mu yor. ba pare même bu dul dara am na fu muy toll si làmb dooleem lay utiliser te ñu fa toll ñëpp utiliser doolem di leen daal. waaw ñu fa toll ñëpp utiliser doolem di leen daal mais Eumeu Sène aussi. amatul ay l'expérience face à la jeunesse parce que ku xool ko ci démb digganteem ak Sa Thiès. waratoo sa wax naa ay l'expérience face à la jeunesse. parce que tey moom am na expérience bi nga xamante ni waaye tamit képp ku muy jàkkaar lool. sa jeunesse boobu nga yor moom yow da lay fekk si. jëflanteeg yow ba keroog yàlla suñu borom def li nga xamante ni moom lay def. bu ñu bëri Balla Gaye 2 moment bi Franc toll foola Balla Gaye 2 toll woon. ñu jàpp ko bëree ak moom xeex ak moom daan ko avec la manière. bu ñu bëree Gris Bordeaux boobu Gris Bordeaux ñoo koy doog a takkal li nga xamante ni mooy 3e titre de face. bu ñoo jàpp Gris Bordeaux xeex ak moom biir démb jëm xeex bu métti ñu xeexante. ñu teg RK bi dem ñëwaat. ñu jàpp Gris Bordeaux daan ko dem yoonam. kon Eumeu Sène mbër la bi nga xamante ni àddina ñoo ko nangul rawatina ëllëg la am. waaw pour wax daal ñoom ñaar daal daañu bëri combat bu am solo ñoom ñaar daal. boo bëggee dégg-dégg. man daal bu doon maay joxe man 50-50 laay joxe. ah bon ndax ñaari mbër yëpp kon d'après ni nga gisee état ñaari mbër ñëpp kenn ku nekk si ñoom mu ngi en forme il est cap que nga xamante ne tey jii nii amul kenn ku nekk si ñoom bu defee lu ko war ci biir géew gi yàlla mën na ko may ndam li mu yóbbuwaat ko fi nga xamante ne moom mooy. non loolu kay moom bi dala fanaan Zeyna ñoom ñaar ku def li la war si géew bi yaay am ndam. parce que tamit ñoom ñaar ñëpp pare nañu. physiquement pare nañu. mentalement ku nekk buy wax nga xam ne kii. pare na combat bi est-ce que comprendre nga. li si des nag loolu yàlla la. ak détermination moo koy àggale. waaw détermination moo koy àggale man lii laa gëm dama war def lii dafa war jeex. est-ce que comprendre nga. waaw lamb ji daal fa la tollu Zeyna di la wax rek actuellement daal
kon actuellement daal Serigne Ziguinchor mu ngi yëngu daal tey Ziguinchor dina yëngu. waaw moment bi moom bu bëggee dëgg-dëgg moom lamb daal ñëpp nga ci tey. waaw loolu foofu laa bëgg a tëjee rek Serigne ñu bàyyi la xam naa ne yaa ngi si yeneen yitte ñu gis tey jii nii c'est la première fois on peut dire ñu commencé di innover lamb parce que keroog gis nañu yóbbu ko Gambie bi yoon ñu gis ñu yóbbu ko Ziguinchor ñu fas yéene gis itam Albourakh dem ba Maroc nan nga gisee innovation boobu na nu ñu koy àndee biir lamb. waaw loolu pour wane la lamb ñu jug pour yàq ko ñoom ñoo xamul maanaam ñun li ñu yor lan la. xam nga tey parfois ngay dégg ñaan non lamb lu bëri violence lu bëri coow. sport de combat yëpp am violence. sport de combat yëpp lu si tubaab bi lu ñuy def si sport de combat. ba ci MMA yi sax violence yi def yi. ñun defaguñ ko. kon donc ñoom dañoo war a valoriser suñu lamb. tey dafa promoteur yi tey ñu ngi lay bees ñu dem ba xam ne tey lamb. dañ ko war a mën a valoriser. xam nga moo waral tey ñoom promoteur yi di jël lamb. saa dañu ma dugal si rajo xaaral tuuti. moo waral ñoom promoteur yi di jël lamb. xam nga. di ko décentraliser. ñii di ko yóbbu Ziguinchor. ñii di ko yóbbu Gambie. ñii di ko yóbbu Abidjan. xam nga institution noonu lañ ko mën a xaalis ci yeneen sous région wala yeneen région. te loolu ndamul làmb la fierté làmb la. voilà mu ngi noonu en tout cas Serigne ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax jël nañ sa temps yëpp xam naa yaa ngi si yeneen yitte ndax nag bientôt yaakaar naa ni face to face bi war a commencé fale ci Ziguinchor. voilà ñu ngi lay remercier bu baax wax di la jaajëfal. kontaan naa merci. merci beaucoup. voilà mu ngi noonu Serigne suñu benn confrère Serigne waa li ci réew mi TV xam nga ñoom lamb ji moom dañ ci jouer benn rôle bu importance moo tax fu munti am dañuy gunge mbër yi xool ci lu ñu nekk moo waral nag ñoom tey waa équipe li ci réew mi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen sant bu baax a baax surtout rawatina nag moom Serigne c'est mon frère sama genn wàll la waaye itam di nuyu seen PDG di sëñ Fallou Seck borom tapisserie Touba Xayra ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Alaaji Matar noo gisee jàngat yi nga xamante ne moom la Serigne wax léegi diggante ñaari mbëri seen état fale ca Ziguinchor. dégg naa mu ni gars yi dafa am ñu wax naan Franc mënul bëri. loolu ko xamul làmb moo koy wax de. Franc mënul bëri moom. ku musul gis Franc mu bëri. moo koy wax. mais Franc ku ko seetaan. gis Franc bëri bi. c'est-à-dire Franc bëri bi dafa wér. caay-caay yu mu àndal sax doguma la ki nga xamante ne moom mooy l'actuel roi des arènes Modou Lo caay-caay yu Franc ànda sax ci làmb loolu fekku ci sax Modou Lo. Franc fekk naa ko entraînement Parcelles. fekk naa ko fa. gis naa ko. bi ma mëseen yaakaar naa gis naa ko benn yoon muy combat Doudou Sané ak Caatu Yaraax. même bu dee fekkuma ko muy entraîné wala dara. mais gis naa ko ñoom ñaar yëpp gis naa ko ci ne taayam ak taxawaayam. lu dul ma gis ne ci ay image wala dara mais gis naa leen ko ci ne jëmmam taxawaay bi nga xam ne yàlla may na leen ko. c'est-à-dire moom su ma doon joxee favori wax dëgg yàlla Franc laa jox favori. ah bon waaw oui. Franc mosul daanu. moo loo ëmb seen. moo ko large waaye moo ko large tamit. waaw maanaam bëri yi bu ñu tolloo woon. ba pare Franc moo ko loo moo ko large. te pare gis nañu keroog état de forme bi nga xamante ne moom la Eumeu Sène andi woon autant pour moi Ama Baldé andi woon mais taxul ni Franc da ko daan jël bu leer nañ. bu ñu jàppantee. bu dee ci doole. Eumeu Sène mënu koo jaay Franc. attention Matar foofu d'accord ma ak yow de Eumeu Sène nekkul pas de Eumeu Sène nekkul troisième non dama lay wax dama lay bu baax parce que yow instant bi da nga jàpp ne kat Eumeu Sène benn paa bu màgget la boo xamante ni xale yi si moom lañu kenn waxul Eumeu Sène ko non mais boo déggee nu mu waxee carrément bu ñuy wax bul fàtte xam nga ni Franc du morom Eumeu Sène actuellement jamono ji bu ñuy wax Eumeu Sène kan la fi mujjee daan booy bu ndaw la Sa Thiès la fi mujjee daan booy bu ndaw la donc boo naree jël sa analyse bi yemale ko foofu ne Eumeu Sène donc da ngay xaw a daanu man dama ne la damay wax nga dagg ma baatu paa yaa ngi fi tudd man waxuguma sax ci écart d'âge bi te écart boobu aussi da ci am solo Franc moo gën a nekk ndaw xale en tout cas daal xale koy def daal mu compétir Franc compétir ko moo ko gën a yàgg ci lamb mag la expérience bi mais expérience bi aussi dama ne doole laax bu feeñee ci lamb ji Franc mooy daan Eumeu Sène mënul ëpp doole Franc mënu ko ëpp doole déedéet bon ma ni bu fekkee doole mooy tax kenn daan Franc mooy daan li ma la wax nii kay xam nga yaa ngi wax nga may Eumeu Sène Sa Thiès la mujjee daan dama nga xool bëri bi la moo tax Sa Thiès daanu Sa Thiès xool combat ñi mu daanu yëpp lu ci ëpp moom mooy ñëw sous-estimer adversaire am wala mu bëgg ko profité mais du Eumeu Sène da ko ëpp doole wala mën ko moo tax mu daan ko de mënu ko waaye man waxuma la kan moo man dama ne la du da koo mën wala du ko ëpp doole moo tax mu daan ko ba bi ko booy ñaar di daan du boo ñaar
Sa Thiès ñëw taxaw arbitre soufflé mënu ko nii daaw songu ko te ni mu songee baaxul. combat yu bari moom mooy dafay erreur yoo xam ne moom moo ko daan mais dama ne la. entre Franc Ndiago. ak ki Eumeu Sène laa la wax. bu ñu taxawee ñu jàppante. bu dee doole mooy daan. Eumeu Sène du am dara ci combat bi. mais bul fàtte Eumeu Sène moo fi dàq bëree si arène bi de. loolu wax na ko démb rek mu ngi koy waxaat. mu ne leen booy non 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 du wax du pour waxi fan sa. du pour wax fan sa lay wax. du pour wax fan sa mu ngi noonu donc. mais xam man lu ma bëgg a souligner. maanaam kii dafa jël combat bi yëpp jéem a certes favori mën na am mais attention faisons très attention. parce que combat bi combat la boo xamante ni. bu si Eumeu Sène jugee koo rek. bu si amul victoire rek. carrière am jeex na donc dina ko jaral mu def si loo xamante ni. waaw te aussi dafa soxla booy bi parce que booy bi da ko commencé woon a yeb. donc moo tax ma ne la combat bi ñor na Eumeu Sène bu baax mais Franc tamit combat bi nekk na combat boo xamante ni dina ko gën a lancé bu fekkee am na si victoire. dina ko yóbbu fu sore nga xamante ni pas yëpp dina leen jox seen retraite. surtout waaw surtout loolu. waaye nag bu ñëwee ba Lion de Guédiawaye moom xam naa ne foofu lay teeral rek dañ koy. non ñu ñaare laat ko rek def comme ni ñu defoon waajale borom couronne bi. naan bu ñëwee ba ci empereur moom foofu lay defetam di commencé rek. li wér te wóor daal mag mu fi muytuwul gone. waaw dama ne rawatina mu nekk Franc Ndiago mii. dama ne. mag mu ko fi muytuwul. yàlla xam na ni na def Pikine petit ba grand. Franc waxuma la mag waaye gone gu ko fi muytuwul sax na dugg Tëngéej def petit ba grand dugg fépp def petit ba grand waaye bis bu ko saytaane wisee ngelaw ba mu dugg biir Guédiawaye ci lay xam ni lu jigul yaa oustaz bee du moom lay respecter roi des arènes jox ko cër foofu daa am borom foofu kooku mooy